alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana xayri xalqillah nabiyina wa wasilatina ila allah muhammadin ibni abdillah wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum ila liqaai rabbihim al ilah. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sëriñ bi nee mi ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a rafet te gën a sell te gën a matale diggante jullit ak moroom. mi ngi rafetlu seen taxawaay ak seen pasteef te di leen sant bu baax ci seenu doxin. yëg na ko te xam na ko, ndax fu mu mën a toll mi ngi leen bàyyi xel bu baax tey nemmi ko seeni tolluwaay. sëriñ bi nee na ni mu leen ko waxee woon rek, bés bii bokk na ci bés yi mu gën a rafetlu, bokk na ci bés yi ko gën a neex, bokk na ci bés yi ko gën a ñor. bés boo xam ne da ngeen ci jàng alquran ak xasaayid ci lim yu takku, ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu bind ci ngën ji yool ful ko ngën ji ful te jota ko mbooleem jullit bu jiitu barzaq, te ñoom it dara gënalu leen fa loolu. kon bés ko ëpp solo, te bés la boo xam ne ku ci ñëw baa nga dégg ko dina la fàttali ëllëg, dina delloo ci sa xel ci ne di nga fekki sa bokk yooyu. kon fàttali yooyu rek doyoon na ngir taxawal bés bu mel nii, ndax nit yi def ko mooñaale fàtte te seytaan yàlla dooleel ko lool ba mën ko tàbbal ci càggante. moo tax sunu borom diggal nu nuy fàttali, wa dhakkir fa inna dikra tanfaul muminin. rawatina sunu jamono jii nga xam ne àdduna si na waar lool ba jéggi dayo. li ñuy dund léegi kenn xamatu ko, li ñuy gis kenn mënu koo misaal, li ñuy dégg kenn mënu ko leeral. nit ñi bàyyeetuñ xel ci yàlla ak yi ndigalam, nuur ci ay tereem ba mënatuñoo xiqi lu leen neex def. moy gi bari lool ba ñu jàpp ne mooy yoon, kenn xamatul lu të ci lu bon, ku yées moromam nga ne kii. bés bu set nga gis baa nga dégg loo xam ne ku ne la woon ay jamono dina mas a am nga weddi ko, te boo ko gisee da ngay mën a waat ne mënatoo gis lu ko yées ndax ak mbon gu ëpp. foo xool gis ak yiwadi, nit ñi warmaalatuñ seen bopp, di wuññi seeni awra, di xawi seeni sutura, sàggane seeni cër, jigéen sàggane boppam. mag yërëmatul gone, gone wégatul mag. ñii di roy ku mët la roy, ñii di roy lu mët la roy, ñii di topp kuy wote ci sofan, ñii di déglu ko xamut tey wax. mënatuñoo settee ku leen di won yoon ku leen di ëral. ñii koom-koomu adduna yitteel leen lool ba mu jaral leen lu ne, ba di leen yóbbee ak doye di tey jëf-jëf yu xeebul. nu ñu mën a amee baax na. ñiñ daa baaxoo wekk ñàkk nañu seen xorma, ñàkk nañu seen sakk, ñàkk nañu seen daraja. ñi ëpp nit ñi war maalatuñ nit ki ngir lim doon seen moroomam jaam muñ bokkal borom muy tabaraka wa taala, waaye am ba wala daje adduna ja mooy doon sabab sa. ñii di xëccoog pal di xiiroo ak ngaayoo ngir fee kanam ci adduna, ñii di añaanate lu sa morom am te amoo ko nga taxaw temm ci mu ñàkk ko. ku la ëppale nga bëgg mu yàqule, kuy mbiram dox nga bëgg mu taxaw. dooye ci bëgg rek waaye da nga fexe mun a sax. ku la féete kanam nga di ko fakasal. lii lépp adduna rek. waaye nañu xam ne laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw ajabaka kasratu alxabiisi. lu ñaawtee fi bari bari nu ñi koy def mën a toll ak daraja ñu mën a am, wala sax ñëpp doon maase di ko def, du yàgg mukk ba mu yem ak lu baax. dafa am ku baax ku ñuy wax shaqiqul balxi, mu ne nit ñi dañuy wax ñetti wax yu juyoog seeni jëf ak seeni doxalin. bi ci njëkk mooy naan ñun jaami yàlla lañ ba noppi di jëf-jëfi ku gore. ñaareel ba mooy naan yàlla moo nu warlul suñuy wërsëg ba noppi di dalale seen xol adduna, di fàtte yàlla, di sàggane jaamu yi ngir dajale ba ñetum adduna. ñetteel ba mooy naan dee mënta ñàkk ba noppi di jëf-jëfi ku jort ne du dee mukk. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, sëriñ bi nee na nañu delloo si xel yi te kenn ku ne fàttaliku buy teew ca kanamu boromam mii shadidul iqabi tawl, te xam ne dana wéet ak moom ba jàpp ne moom rek la sàkkoon ci bés bu doy waar, ciy tartar, ciy tiis-tiis, ciy mettiit, ciy njàqare ak yi tii yu jégg dayo. te bés boobu du jaas na leer ñëpp, ndax kullu nafsin zaiqatul mawti te aynama takunu yudrikul mawtu wa kuntum fi burujin mushayyada. dee kenn mënu ci ñàkk jaar, te kenn mënut a daw ba raw ko, kenn nit mënu ko nëbbutu ba du ko gis. li ci gën a yéeme mooy buy ñëw du tàggoo, la taatikum mooy illa baxatatan. wal mawte yabaatuhum allahu jamian tumma ilayhi yurjaun. te ñëpp daañu dekkiwaat ngir ñu seet seeni jëf ci bés boo xam ne mooy yawmal fazaai akbar, mooy yawma yafiru lmaru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. bés ba nga xam ne
koo mën a gis nëbbutu ko ndax àq joo ñàkkoon a matale sa diggante ak moom te sa bàkkari bopp rek gis ci yow lool ba xamoo noo koy lijjante mooy yow ma tubla saraayir bés ba nga xam ne luñ doon nëbb lu ne dana fàng mooy yow ma tajidu kullu nafsin maa amilan min xayrin muxdara wa maa amilan min suuin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida bés ba nga xam ne loo jëfoon ci lu baax da nga ko fekk mu di la xaar waaye loo jëfoon ci sofaan da nga ko réccu ba di ko ñaana ba ñoon a gis mooy al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun bés ba nga xam ne lu waaye defoon fii ci àdduna du ko mën a miim ndax suñu borom dana kaste sa gémmiñ say loxo luñ mas a def say tànk seede fu mas a dem lépp loo mas a def say cër daañu la ko seedeel te lu wér la ndax fa la nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin te foofa lu du dëgg du fa jib bokki jullit yi bokki taalibe yi sëriñ bi nee na kon laa takoonoo kalladina sollah bu leen mel ne ñi fàtte woon seen borom ba mu leen di fàttali boppam ak i nattoom kon saari'u ila maghfiratin min rabbikum gaaw leen sàkku njëggalam ndax la maghfiratu min allahi wa rahmatun xayru mimma tajmaun lu ngeen mën a am fii ci àdduna njëggalal suñu borom ak yërmaan yi ma ko gën te wa huwa alladi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'ati moom rek mën a jëgal ab jaamam suturaal ay ñaawteefam laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jami'an bu leen naagu mukk ci yërmande yàlla ndax ku doon tukki fu sori yóbbale sa dund li ngay lekk li ngay naan lépp wàcc ci barab di noppalu far nelaw yow gisoo sa war waaye gisoo sa dund nga wër ba sonn ba naagu ñëw di noppalu far nelawaat xippi ci sa war waaye ak dund ba lépp dara makiwul noonu ngay bégge ca loolee suñu borom dana bégge nu ko raw ku def bàkkaar tuub ko kon tuubu ilallahi tawbatan nasuha tuub leen bépp bàkkaar bu ngeen mës a def ci teel bu ngeen xam ak bu ngeen xamul bu ngeen yëg ak bu ngeen yëgul bu ngeen tay ak bu ngeen tayut ndax innama tawbatu ala allahi lilladina ya'maluna su'a bi jahala ma yatuubuna min qaribin fa ulaika yatubu llahu alayhim te sunu borom du nangu ngay xaar ba di ñëw ngay tuub ndax walaysat tawbatu lilladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahadahum mawtu qala in tubtu al'an te fa man taaba min ba'di zulmihi wa aslaha fa inna allaha yatubu alayhi inna allaha ghafurun rahim ku jadd jéglu fa seen tege ci yoon sunu borom dana ko jéggal ci yërmande ji ya ngir li mu ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in te sallallahu alayhi wa sallam nee na at-taa'ibu min ad-danbi kama laa danba lahu aji tub ji bàkkaar mi ngi mel ku amul bàkkaar waaye inna alladina laa yarjuna liqaa'ana wa radu bil hayati dunya wadma'annu biha walladina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahum nar bima kanu yaksibun yépp koo xam foog nga ne deful seet sa jëf ëllëg ba nga jël adduna mu jiital nga di ko teeyal sa bakkan di ko dalale sam xel di sàggane digali suñu borom yi ak i tereem loolu li dal tàbb ci musiba yawmal qiyaama la menn pexe du génne sëriñ bi nee kon ngeen xam ne wa ma haadihi xayaatu dunya illa la'ibun wa lahwun wa la daaru axiratu xayrun lilladina yattaquuna afala ta'qiluun bu la seytaane ma ne ba neex adduna sa xalaat bu gàtt na nga xam ne dana la war ci diir bu gàtt waaye àllaaxira lu mat sóoraale la ndax mooy sax waaye mooy këru dëgg ga mooy fay dëkk dootuñu fa jóg kon ab yóbbalam lu mat a fàgg la ba tax na kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññi ci jaamu yàlla baax ndax moo tax suñu borom binduñu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun te moom la ñu digal kat ndax inna allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hada sirat mustaqim lañ mën a xale suñu tey suñu ëllëg te selal jaamu gi fa'buduhu muxlisina lahu ddin sayidna ali karamallahu wajhahu nee na man ishtaqa ila aljanna saari' ila alxayra kon aljanna mënoo koo am mooy yàlla imam al-Ghazali kaddali ko nee na man daa xubbal janna wa lam ya'mal bi taa fa huwa kadab yaa ngi nax sa bopp bu fekkee da ngaa nekk ci li la neex di yaakaar aljanna jaamu gi nag na ngeen ci jiital julli juróom yi bañ leen a sàggane di woor weeru kor di natt azakal ci àll ju ko mate aj Makka bu jàppandee te lépp ngeen teg ko ci alquran ak sunna ndax wa man yuti allaha wa rasulahu nudxilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar xaalidina fiha wa dalika al-fawz al-azim waaye wa man ya'si allaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adabun muhin ay roy sallallahu alayhi wa sallam suñu demtulay kattan al-Junayd rahimahullah nee na maa wasala ahadun ila allah illa billah wa sabilu ila al-wusul ila allah mutabaatu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yàlla rek mën a àggale jaam bi ci yàlla te yoon wi mooy topp sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni yuhbibkumu allah jaam bi ak bëggam yàlla ko yonenteem mooy mu topp leen di jëfe seen digal suñu borom ak bëgg jaam bi mooy mu tàmbal ko ci yërmandeem ak njëgalam loolu sëriñ kon na fonk jaamu yàlla te Mustafa sallallahu alayhi wa sallam te xam ne wàccut kenn ku ci umpule dara na ko xam ne te jëfe ko ñi ko xam nañu góorgóorlu ci sax ci déntu yi ku ci suñu borom teg tawat wala ak ñàkk wala lu mu bëgg te mënoo koo am na xam ne daa gën ci moom ndax nattu da lay sippil ay bàkkaar wala mu di lay yéege ci daraja yu kawe kon nañuy bàyyi jàmbat tey sant yàlla bu baax inna allaha yuhibbu as-sabirin al-Junaydi al-Baghdadi nee na laa yajidu ahadun xalaawata al-imaani xataa yaatiyahu al-balaa wa yarda wa yasbir fii ak nattu dalu la nga muñ boole kook sant yàlla mënoo xam neexaayu gëm yàlla Muaad ibn Jabal nee na ida btuliya al-abdu al-muuminu bi saqam qaala li saaxibi shimaali irfa al-qalama
anhu wa qaala li saaxibil yamin uktub li abdi ahsana ma kaana ya'malu. jullit bi bu ko suñ borom tegee tawat danaan malaaka miy bind jëfam yu ñaaw bul bind ci dara daal di wax kii bind jëfam yu baax bindal ko lu gën fopp lim daa jëf. te al imam al Ghazali nee na man iddaa hubba allahi taala wa shaka min al balwa fa huwa kadab. ku naan damaa sopp suñu borom te bu ko tegee natt mu jàmbat cofeelam nga du dëgg ci moom. te sëriñ bi nee na ku ko ci suñu borom teg ñu bokk defal ko te xam ne jombut kenn ku ci suñu borom defal xéewal ñu bokk ndokkeel ko tey bañ a añaanante. gannaaw loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk ngeen fonk teggin te mi ngi leen ci soññi bu baax ngeen takkaayoo ko def ko seen koddaay rawatina ndaw ñi. te ku summi ko ci ay teggin da nga dëkkee rafle te sa sutura dana xottiku ndax ay teggin mënta ñàkk ci dara muy sa diggante ak sa borom sa diggante ak sa morom sa jaamu yàlla ak ci sa doxalinu àdduna. dafa am ku baax ku ñuy wax Abu Ali ad-Daqaq nee na al abdu yasilu bi taatihi ila al janna wala yasilu ila allahi illa bil adabi fi taatihi. jaam bi ci toppam yàlla ci lay duggee aljanna waaye du àgg ci yàlla lu dul ci ay teggin ca toppam yàlla googee. ku ñu wax Abu Bakrin ad-Diinu nee na martafaa man irtafaa bi kathrati salaatin wala siyaamin wala sadaqatin wa innama irtafaa bil adabi wa xusni al xuluqi. ku suñu borom yëkkati ay darajaam yëkkateewu ko ci bari julli wala di woor lu bari wala sarxe fa toll waaye mi ngi ko yëkkati ci bari teggin ak rëdd jikko. ku ñuy wax al cheikh Abu Saud ibnu Abi al-Ashair nee na lam tasil awliyaa llahi ila ma wasalu ilayhi illa bi adabi. wali yi àgguñu ca daraja yi ñu àgg lu dul ci ay teggin. cheikhuna cheikhul xadim nee na id kullu man bi gayrihi raama tibaa fa innahu yuramu udan wa intifaa wa huwa fi daarayni xayru andi wa xayru ma tazza bihi di wazzi li annahu munawiru ljanaani kama yuqarribu ila aljinaani wa yujibu lmatxa lada aljiraani kama yubaidu ani niiraani. képp ku sàkku yàlla ci lu dul ay teggin doo texe doo jariñu mooy ngën ji koom-koom te mooy ngën ji lu ko tedd teddoo ndax ay teggin day leeral xol di la jegeel àjjana di la may aw tag mas di la soril sawara. cheikhuna cheikhul xadim tënkal nañu lan mooy ay teggin ñetti baat mu ne tariqatul adabi rahmatu sagir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa jaalu mithlaka ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arshi stawa. yoonu teggin mooy nga yërëm ndaw li ni ko bàyyam ak ndeyam yërëme weeg mag mi donte ku xeebu la koo xamul fu mu bàyyi ko te nga def sa moroom ne sa bopp te yàlla rek tax. koo gis kon loo xam ne bu ko defee dajeeg ngërëmal yàlla nga laabiire ko loo xam ne bu ko moytoo mucc ci merum yàlla nga wax ko te yàlla rek tax. nga bañ a gis àq ci kaw kenn koo mën a defal lu baax nga defal ko te bañ a xaar ci moom lenn jàppal ne yaa amel nit ñi àq waaye kenn amelu la àq te àq joo amel nit nga jéem koo matale. Sëriñ Tuubaa nee na loolu bokk na ci ay teggin nee na bokk na ci ay teggin nga gis ne yeyoowoo kenn di la wormal wala di la màggal lu mu néew néew. nee na nga nekkee nit ñi diir bi ngay dund ni nga bëggee ñu nekkee ko ak yow bu leen doyadal ak ku mën a doon ba noppi bëgg ñu yëkkati la noo bëgg ñu di la ko def nga leen koy def loo bañ ñu di la ko def nga leen koy wattu